mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom mi nga xam ne moo yeyoo cant moo yeyoo it saa bu ab jullit jaaxlee woo ko mu daa ko dimbali ba suñ jon yàllay tey yàlla na nu yàlla musal ci ayu noonu ba ca jiitu mooy bakkan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla wax ne ku ko topp yaa nga ca yoon wax yoon wa gën a jub waaye ku wuuteeg moom lu néew néew yàlla dana ko fayanteeg moom tam na ko wóor ne ma nga ca ñal wala tamit dajeeg boroomam yàlla ñu ci yàlla musal bu ñu koy wujj nag nun sunu boroom yàlla na nu fekk na doon dëgg-dëgg jullit tomb bi ñuy fàttalante dañu koy teg ci xàq yi nga xam ne dafa war te du wàcc ab jullit digganteem ak mbokkum jullitam yu bari la waaye bu ca waay bàyyi rek bàyyi na war téef wu war ci kawam te du ko wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci njàngale mu leer bokk na ci yi ci gën a jege nga xam ne ku ne mën na xëy taseeg moom mooy sa mbokkum jullit bu la nuyoo na nga ko fay wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha bu ne assalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum assalaam bu la soobee waaye la gën nag fa xayu bi axsana minha mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu su waxee li ma mujj a wax lépp nga wax lu na toll benn ñaareel ba su la jëkkuta nuyu yow na nga ko nuyu bu la fayee baax na def na waru garam nga def sa waru gar su la fayut yow def nga sa waru gar waaye su la wooyee masalan nga won ko gannaaw di dem ci li ci gën a yomb mu ne ee diw jaar ci saw tur rik bul tànqamlu rawati nag suñ jamono dox na ba àgg ci léegi wooteetuñ ci li ëpp ci noonu waaye des na jël téléphone rek nag kar diw fu mu la fekk boo mënee wuyu na nga wuyu soo mënta wuyu soo noppee na nga ko woo waaye ku am mbokk mu wérit yi bu mu fa nekk di niig niigal pam naaj ba ngoon na daal di lagg rek seeti ko su fekkee day wérit ndax seeti ku wérit yi bari na lu muy def ci moom lool dana dal lum xelam dana ci gën a xàmmee ay gaayam waaye su yàlla dogalee it mbokk bàyyi koo fi ku mën a teew ca duggoo ba nañ koy tudde na ca dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg jàngale na ci ay yool yu bari yoo xam ne ab jullit mënu caa ñàkk benn waaye su ñëwee it laaj la xalaat it na nga ko wax sa xalaat ba nga xam ne su doon yow noonu ngay def su ma doon yow wax te bañ koo topp rek ci li mu bëgg a dégg rek nga ànd sa ak moom bu suuxee ña ko suuxal ca nga bokk waaye loo ko séen bu fekkee sañal nga ko ci njëkkare mooy lu dul noona na nga jëfandikoo yat na nga dem ba ca moom nga ne ko diw bàyyil nangam bu ko sa kàddu mënee faj su ko sa kàddu mënta faj maanaam su ko sa kàddu mënta faj mu naqari la lool bari na si ñoo xam ne xamuñ ku leen laabire xamuñu ko wax ngir yàlla ku leen jaay rek lañ xam yàlla ci Yàlla musal waaye bu fekkee mbokk nekku ci jataay bi ñu tàmbali ko fa tudd yow na nga bokk ca ñay jëkk a wax ne diw loolu du jikkoom soo leen ko mënta tere nga jóg dem wala yaxtab baadukum baada kon mbokk nit dañ ko war a sàmmal gannaawam jullit dafa war a sàmmal mbokkum jullitam gannaawam su fi nekkut rawati nag koo xam ne dundatut fa nga xam ne mënta ñëw di topp waaye ab jullit it day bëggal boppam mbokkum jullitam li mu bëggal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon gëmub jullit bi du mat
lu dul dafa yéene jullit yépp lim yéene boppam waaye la muy bëggal boppam na ko bëggal ñëpp waaye la muy bañal boppam na ko bañal ñëpp ba ci dox ba ci yoon mu fekk fa lu mën a gaañ ñiy jaar ci mbedd waaye fu mu ko fekk ab jataayam nar a xat fekk na ñëpp toog su ko féetee ndaw wala féetewu ko ndaw te mën a jóg jox ko na ko may mu toog rawati nag niwuñ ko jógal waaye dañ ne sëñ bi tey ngeen a def nii rek ndax diw mën a toog alquran la yaa ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsahi llahu lakum wa ida qila nsudu fansudu waaye su amee bànneex ci misaal am nañu jóge ca barab yu tedd yi jamono yii koo ci dégg mën a dem siyaara ji ko ndax ci jaamu yàlla gu mag lu jóge ak mbégte bokkal te ñay dem di ko ndokkee saa boo diggee ci moom jàmm rek dikk la bokk ci ña koy ndokkee su fekkee fu jege la su jógewut jëlal sa numéro woo ne ko yëg nañ mbégte mi ñoo yow a ko bokk safaan ba it noonu su fekkee daa am lu ko daal loo xam ne lu mel ni daa am ku wàññiku wala kum wàññikule na nga bokk ci ñay dem dëfali ko yàlla na la yàlla may xolub muñ yàlla na fi gëj xolam sedd guy sa digganteeg moom waaye jëfe nga ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci sax naan soo dëkkee ak say dëkkandoo rikk waaye ba la ko yàlla man loo ba ngay tabax bu munta ñàkk a jóg ba tiim leen it bul fa ubbi volontaire di leen yër di leen gis te duñu la gis loolu nangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye àgg na ba ci saa boo soppee sa cin bu jëkk taalaale lañ ko daan wax yombutoon daal di cay def mun a car tàmbalee xeeñ su lu wóor yi doo leen mën a yàkkal fexeel ba bu ko kenn dégg bu ko kenn yëg am nañu sax ñu ko daan def bay dem dayoo sax far te li ma mujj a wax mooy ko siis daanañ def bu ñuy rosi car jooju ñuy def dañuy wàcce cin li ci suuf ne ca car ndànk su ne rey jëm kaw ñu ubaat ko fekk booba la ñuy def njàngaleem ko baax ke la ndax wóor na doo ca mën a may yeeres mu ne nag su fekkee xam nga ne yëg nañ ko ba noppi rikk waay yaatal ko la nga man donte kenn ku ci nekk da ngay naan taret ne ko am mu xam ne la ko doon xeeñ la taalaale bala waaye yéen bu kenn fekkit kuy waxaale ak kenn kuy jaay sa mbokkum jullit nga ñëw taxaw ca pegg ba yor lu mel ne lam yor loo ko koy jaayee mu ne nangam lu la fay mu ne nangam mu ne bii de mën naa koo jaayee nangam ci kanam waxaale keneen déedéet rawati nag am kuy ngoro ba dëgër lool ba ñu bari yëkku mu jaar ca gannaaw ndànk wala yaxtubu ahadun ala xitbati axi wa dalika ida rakana wa taqaraba wala yasumu ahadun ala sawmi axi waaye nag ku ko ci yàlla man loo it mu am ay gone yu sew nay moytu di leen wutal ay fowukaay yoo xam ne ñam dëkkal te seeni dañ am njaboot bu sew ni moom te mënuñu koo am rik su ko mënta yaatal ba gone yu bari am ca bu nga ko jëndee ak njabootam kese ñu koy xëllantoo seeni morom waaye it bu mu jël gànnaay di ko ŋëpp di ko mébale mépp di ko jubale mbokkum jullitam am na ko baax ku dëkkoon fii gars yi dañ ko doon wan ak fetal gu ñuy wàcc ko goo xam ne kii dane nañ ko jaay kii ne su ma noppee ñaan ko bëggul mu génn seen biir bañ koy wan nañ koy jaay di ko def nii mu ne ko déet jëmale ko ne kooku ne ko dara nekku ci mu ne ko jëmale fu kenn nekkut kon loolu ñàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kenn du mépp sa mbokkum jullit gànnaay gu mën a doon kenn wërta tóngoonteeg mbokkum jullit tamit lok mer ma rek fas yéene wéy ak moom ba faw saa bu ñu leen di defa rek ka jëkk ñëw ne sawaay kaay ñu dem ci diw nga jox ko loxo bu fekkee yow lañ jëkke bu ca teg baax njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxe ba kanam te ku jëfe ndigalam da nga am lu say moroom amut da nga raw say moroom
foofu nag buñ ci tollee ci njàngale mu leer moomu am na ci jamono yi ñu toll suñ mbokki jullit ñoo xam ne seenum jullit la yonent bi jàngale woon suñ ko ca xoolee dañ ko ca gis nee na woon jullit bu nekk na def moroomam ni ab seetu ku xool boppam lay gis. am na ku ne ci àll bi mel ni xaw a niroog doomu aadama tuuti dañ koy doon jàngale ne daa mas ne nañ ma abalu seetu ma xool na ma mel bokkam yee ne ko xool ñu rek nii ñu mel rek nan nga mel jërë guti seet loolu mooy ab jullit ak morom ta am na nag suñu bokk jullit yoo xam ne ñu dëgg seenum jullit lañ am na ci koo xam ne kilifa la woon te ñoom Sëñ Abdou Khadir mas naa toog fii ci jumaay Tuubaa yi ne nañ ko ñaanal ndax benn fatwa la defoon ci ku doon ñaawal alquran mu ne kooku ñaawal alquran ku fexe ba faat ko ku ko rey dañ la jox nangam par at sa dund gépp li des sa dund lépp at mu yoon jox la ñëpp di ko wër nag alal ju bari jawaata joo taxaw fekk dañoo wax Sëñ Abdul Xaadir ne ko kooku day rey nit ñi rek Sëñ Abdul Xaadir daal ne ku rey ab jullit day te tay ko te tuubu ko yàlla àtt na ko ba noppi wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa laana dañ ca la musal waaye ba waa ji dara ci kaw alquran ba kooku génnee fatwa boobee ne ku ko rey da nga am nangam at mu jot daañu la ko jox fii ak yaa ngi dund bañ ko leer laata si Abdou Khadre ne kooku koy ndeke moo fi gën kon la leen boole mooy alquran mooy pas-pas bi ñooñu nag ñoo bokk alquran ji ñoo bokk xibla bi ñuy julli bi ñuy julli fa ñuy jëm ñoo bokk di aji makka ñoo bokk di woor weeru koor fitna moo leen na yoxoos bokk na ca lañ leen di jàppalee nag mënuñu ko tegg ci suñuy yoxo waaye ñu reeteet ko ñépp ñaan yàlla may leen ca ndam ndax seen ndam ndawul jullit yi la ak it ñu néew a néew lañ ci der bu mel ni bañ yore te di jullit ñoo xam ne loo nekk ak ñoom doo yëg ne gan nga fi loo nekk ak ñoom lu mu yàgg doo yëg ni yow gan nga ci seen biir ku la ci gis bëgg laa far wan kon boog ñu mat a ñaanal lañ ñu mat a jàppale lañ ñi nga xam ne dañuy dugg ci am néeg naan yàlla mu di leen guyu ca saasa am nañu liggéey nañ ñaan ñi nga xam ne it lu dal jullit yi mu naqari leen nañ xam ne am na suñ mbokkum jullit suñ mbokk jullit yu na ci fitna ju metti yal na yàlla may leen ca ndam te alak seen noon ya ba faw yàlla bu yàlla may ndam noonu lislaam yi ci biir lislaam yàlla nu yàlla dafa dégg ak topp te may nu rafetal suñu diggante ak suñu mbokk jullit yi te rafet ci ñoom njort yooyu lu néew la ci lu bari ci lu war a dox diggante jullit yi ak seen mbokkum jullit yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te déggloo ñu ba faw njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dox suñu diggante ak seytaane bañ mën caa dox jiigu yanu bëgg a dox yépp te lañ cay amee mu néew ma bari yàlla nañu ko yàlla dencal foo xam ne yàq du fa yegg yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin